Bonjour, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Oh, madame, dama juum di dama juum kay loolu la bon dama leen bëggoon a wax nit ki na la mën a dundee maanaam nit ki nga xam ne dafa am mélanine na la war a dundee boo xam ne dafa ànd ak mindare dundin boo xam ne dafa doon dundin bu naturel mën a def maanaam noppal yaramam wala ci façon bi muy dundee xeet bi muy dundee wala nekkinam ci àdduna na la war a mën a def ba mélanine dund ba mélanine boobu du doon loraange ci moom. bu ñu tàmbalee ci bopp nit bi nga xam ne dafa am kawar maanaam kawar gu ñuul googu li ko waral di mélanine bi nga xam ne daf koo am ci boppam ndax du ñëpp am kawar gu ñuul nag am na si ñoo xam ne néew la gi ñu néew la mélanine ci seen kawar moo am ñu am weneen wirgo ni ki wirgo bu weex ci seen kawar waaye ñi nga xam ne dañoo am mélanine ci seen bopp te ñu am ko amee bu bari boobu nag am ci seen kawar ñoom dañoo war fu ñu toll di naan ndox mu bari ñoom ndox mi war a naan sax dafa war a ëpp yeneen nit yi nga xam ne dañuy naan ndox ñoom mënees naa wax ni lu ñuy naan ci ndox ci benn bés bu nekk war naa ëpp benn litre maanaam benn 1,5 litre d'eau ba nga xam ne dañ ko digle nit ñi di ko faral di naan ci ndox ñoom war na sax weesu loolu waru mu tolloog loolu waaye waru ko yées maanaam ñoom war na naan ndox mu bari ngir dundal seen kawar ngir loolu baax na ci kawar gi nga xam ne mën nay génn faral di génn ci naaj bi ak kawar gi nga xam dañ ko am yenn saa sax dañ koy bari le kon nga bari karaw rek dafa war a mën a tax nga naan ndox mu bari dina tax nga bari karaw te dina tax sa kawar dund te itam dina tax sa bopp mën a dox te ne war a doxee ci xel meeg ak ñoom seen waaye it ci kawar googu di yenn saa day faral di génn ci naaj bi ndax naaj bi kat mënees naa wax ni benn lu baax la ci kawar nit ki bu fekkee da ngaa mélanine ndax mélanine kat naaj lu baax la ci bu fekkee bariwoo li ngay génn ci naaj bi lu bari waaye am na ci yenn waxtu yoo xam ne wala ci yenn jamono yoo xam ne ngay génn ci naaj bi ni ki suba si rek boo leen faral di génn si naaj bi suba si ngir mu naaj bi di laal sa kawar ak ñoom seen ngir laal fenn ci sa yaram loolu dina baax ci sa kawar ak li koy dundal waaye itam dina xëcc ferñeent yi nga xam ne wala ceeñeer yi nga xam ne boo nekk ci jant bi ngir doon ak njëriñ ci sa yaram waaye waxuñu nag ne ngay weeru ci naaj bi bis bi yëpp déedéet waaye dañu ne ndax lépp lu ñu mën a wax ci loo xam ne ci digle lay doon moo xam ci nit ki ñam bi mu war a jëfandikoo ak ndox ba ci ndox bi ñu wax sax lu digg doomu la war doon waru koo ëpp te waru koo yées kon nit ki war na di faral yenn saa yi génn ci jant bi ngir ceeñeeru jant bi di laal kawaram waxuñu nag mu bari wala mu ëpp waaye suba si digle na ne lu ci tane la ngir nit ki mën koo def ngir dundal kawaram wala mélanine bi nga xam ne dafa nekk ci kawaram waaye beneen bi nga xam ne da lañ koy digal te di ko digal suñu bopp ñun itam muy xool bi ñu bari li ñuy xool leeraange yu baxee maanaam lumière bleue yi mënees na koo gis ci jollu si maanaam téléphone yi mënees na koo gis ci nosukaay ordinateur ci télévision yi écran plat yi ak ñoom seen ak yenn lumière yoo xam ne day jóge ci lampe yi ak ñoom seen xeetu lumière yoo noonu war nañoo néew di bari luñ koy xool war nañoo wàññi di bari luñ koy xool maa ngi fàttali rek ci jamono doon naa wax ne sama jollu si juróom waxtu laa koy xool ci bis bu nekk xam naa sax ni may def ba jéem ba wàññi ko laay def waaye dama ko yokk ndax juróomi waxtu yooyu daa bari loolu waaye te sama gëd yaa ngi tàmbalee yàqu te dama am mélanine te mélanine day xëcc bu baax a baax leeraange bi nga xam day jóge ci lumière bu baaxul boobu wàññi leeraange bu nga xam dañ koy xool loolu mënees naa wax lu yomb la waaye daf ci am beneen fànn muy di noppal suñuy gët bu fekkee sax doo jëfandikoo jollu su wala lumière baax boobu noonu bariwul lañ koy xool waaw war nga di faral yenn saa yi nga dem ba tàmm ko ngir di noppal si di bët ndax nit ki li muy noppalee yaramam mën koo noppalee xelam noonu la mën a noppalee ay gëtam yi nga xam ne day xëy di xool suba si ba jant soo noo ko mën a noppalee nag am na ci benn vidéo boo xam ne Sympa def na ko di ab kii boo xam ne si boo xam ne mu ngi nekk ci YouTube ba ñu ne nii mën ngeen dem seetaani ko waaye xaaral vidéo bi jeex nga dem seetaani ko bu dem seetaan léegi yow tamit bu la bàyyi waaw noonu léegi Sympa def na ci vidéo boo xam ne di nga mën a tax nga mën a noppal say gët am na ci yëf yoo xam ne lu yomb la lu simple la lu yomb te ñëpp waruñ koo mën ngir noppal seeni bët ci xool bi ñuy xool lumière bële bi loolu dina mën a tax dina mën a defaraat sa gis-gis maanaam améliorer sa vue dina mën a tax sa bët bu waree am ay jàngoro ci kanam wala di mën a am ay gàllankoor loolu mën na la ci muccal ci noppal ko nga xam dañ ko noppal say gët beneen bi ci topp te am solo lool muy di moytu ñam yi nga xam dafa am acide muy aliment acidifiant ni ñu koy wax ci français te di bari li ngay jëfandikoo ñam yi nga xam dafa am alcalin muy alcalinisant si ñam yooyu ñun nag xam nañ bu baax a baax defe naa war nañ koo xam ñam yi nga xam ne moo bari acide te ñu bari luñ koy jëfandikoo bu ñu xëy di ndékki wala ñuy añ wala ñuy reer yu bari luñ koy lekk wala yu ñuy naan Indispral benn site la boo xam ne day gëstu ci wàllum nit ñi jëfandikoo bi ñuy jëfandikoo acide ak ñam yi nga xam dafa am acide ak yi nga xam dafa am ferñeent bii di alcalin moom def na ci ab gëstu ay at ci ginnaaw ngir wax ne ñam yi nga xam ne ñoo am acide dañu war a gën koo moytu surtout nag boo nekkee nit ku ñuul dañu am mélanine bokk na ci ñam yooyu mu ne ñam yi nga xam ne moo tane rek am acide waaye dafa tane rek waaye bu nekk lu baax mu lim ci yu ci mel ni fromage yu ci mel ni beurre yu ci mel ni gerte yu ci mel ni sàngara bi nga xam dañ koy naan yu ci mel ni café ak yeneen njëndeef wala yeneen produit wala yeneen ñam yi nga xam ne dafa am caféine
ak ñoom seen mu ne yooyu dafa tane rek nit ki dafay jëfandikoo waaye dafa am acide te lu bon la te lu baaxul la ci yaram nit ki bu fekkee sax da nga am mélanine ci yow la gën a aay waaye mu ni daf ci am yoo xam ne nag yooyu ñoo gën a bon ci nit yi nga xam ne dafa am waxuma la dafa am mélanine mais ci nit ñëpp la bon faf te yooyu mënees naa seetlu mooy dundunu aliment occidental yi wala fast food yeeg wala yenn maanaam mën naa wax ni tugal wala Amérique ak yenn réew yooyu li ci bari nit ñi lañ fay dundee ñam yooyu la ñuy wax ne ñooy ñam ñi gën a acidifiant maanaam ñam ñi gën a bon ci nit bu fekkee da nga am mélanine dinaa reetee ndax xam naa li ma ciy fekk waaw baax na mënees naa lim ci ñam yooyu nga xam ne dafa bari acide yu ci mel ni suukar bu weex bi waaw yu ci mel ni croissant xam ngeen croissant xeetu mburu moom yu ci mel ni tarte waaw xam nga yu ci mel ni boisson gazeuse yi sax ba yee may tax di wax ma jus de fruits de boisson gazeuse yi xam ngeen boisson gazeuse yëpp yu ci mel ni pizza yu ci mel ni hamburger ñoom yooyu rek ngeen xam ñu ngi koy sëñ bi yu ci mel ni sandwich ak yooyu ànd ci biir yi nga xam ni ay aliments yu ñu transformé la te day doon ñam yoo xam ne ñam dañ koy dencin bu yàgg boo xam ne méthode de conservation bi nekkul lu artificiel lay nekk lu ñu defar lay nekk moo tax mu bon waaye mënees na si lim tacos yi nga xam ne léegi dafa xew ci jamono ak sama morom yi koy jëfandikoo dafa bokk ci ñam yi nga xam ne ñooy ñam yi gën a acidifiant ñam yi gën a bon ci yaram nit ki nekk ñam yoo xam bu fekkee nit ki da koy jëfandikoo ak sànkar la ci moom te loraange yu bare mën na ko andi ci moom bu fekkee nag da nga nekk nit koo xam ne dafa am mélanine non defe naa war naa mën a yem foofu ci tem baal ma yem foofu amul problème léegi mën naa wéy léegi mu ñëw ci Indispral boobu nag mën ngeen koo yër ba tey ndax ba tey boo demee ci Google boo bindee Indispral di nga gis ñam yi nga xam ne ñoo baax yëpp ci nit ki ak yi nga xam ne baaxul ci nit ki te am acide waaye lu tax ñi def xaajala boobu mooy dafa wuuteeg bu fekkee da nga am mélanine ak ki nga xam ne amul mélanine waaye Indispral mu lim ci ne ñam yi nga xam ne baax na ci nit te muy ñam yi nga xam ne dafa am ferñeent boobu ñuy wax alcalin di alcalinisant boobu itam dafa lim ñam yi nga xam ne ñoo tane ak ñam yi nga xam ne ñoo gën a baax maanaam ñam yi nga xam ne seen baax dafa tane rek waaye ñi nga xam ne ñoo gën a baax ci ñam ñi tane yooyu nag mi ngi ci lim maanaam ñoo diggu doomi mi ngi ci lim lu ci mel ni carotte ak bêta carotène ak yeneen ferñeent yi nga xam am na ko te baax ci mélanine bi nit ki waaye mu lim ci mel ni concombre di payteef boobu bu ci lim yu ci mel ni raisin di foyteef boobu ci mel ni laaj ci mel ni ananas ci mel ni nen maanaam waxuma nag nen bu weex bi nen bu mboq bee moo tax di wax ndax bu mboq bi boobu la foofu la ferñeent bi nekk di jaune d'œuf yooyu yu tane la waaye yu baax la ci yaram nit ki bu fekkee dafa am mélanine mu nekk ay poyteef ak ay foyteef ak nen ak ñoom seen waaye ci Indispral boobu ba tey ñu wax ñam yi nga xam ne ñoo gën a baax maanaam ñoo ëpp alcalin ferñeent boobu di alcalin wala ñoo gën a nekk ñam yu alcalinisant te nit ki war koo gën di jëfandikoo mu ngi ci lim yu mel ni dingeer bi nga xam ne lu baax a baax la yu ci mel ni poobar nga xam ne waaw sax na de saf na poobar mel na mu ci lim bu mel ni persil roof muy nekk ci roof yi xam nga roof kat persil yi nekk ci roof muy gàncax bu na tax boobu bu verte boobu nga xam ci roof baax na de xaaral ma wax sax lan moo nekk ci persil ba tax nit ki war koo jëfandikoo bu fekkee da nga mélanine ndax persil boobu ma lay wax dafa doon lu ndaw nag waaye dafa doon loo xam ne dafa bari ferñeent ba nit ki dañ ko war a jëfandikoo ndax persil boobu dafa am lu ci mel ni vitamine A nag dina mën a tax nit ki mën a leeral ay bëtam mën a defaraat ay bëtam ak ñoom seen te lu baax ci ay gët la waaye dafa am vitamine E nag baax ci der buy dund maanaam day tax sa der di dund day dundal sa der loolu ferñeent bu baax la te am ci biir persil waaye itam dafa am vitamine C nag ñu xam ko ci dëgëral yàq nga xam ko ci nit ki bu day tax nit ki am cawarte maanaam nit ki du gaaw a sonn ak ñoom seen loolu vitamine C da koy def te moom ci biir persil waaye persil boobu itam mu am ferñeent bii di fer am zinc ak magnésium ak ñoom seen waaye du ma ci sori sax damay bàyyi Agrolab di ab jàmbaar dëgg moom dina ci wax dina ci leeral persil boobu njëriñ boobu la am ak na lañ ko war a jëfandikoo ndax moom du roof kase de déglu. gis ngeen lii ngeen gis ci kaw nii lii infusion persil la persil ngay jël tàngal sa ndox sotti ko ci bàyyi ko pendant 15 minutes moo nekk nii bu la neexee nga def ci limon bu la neexee nga def ci jinjeer bii nii persil bii nii di ko naan te du gémmiñ moom dootu la dal xanaa nga bañ. donc infusion persil bii nii boole leen ko seen dund ngeen xool da nga am yaram bu rafet ndax c'est riche en antioxydants notamment bêta carotène bi ñu faral di dégg boo koy jël sa yaram moom day rafet booy am ay góom yoo xam te ne day yàgg balaa moo wér nga mu doon ci biti wala ci biir yaram bi
góom boobu luy gaaw a wér lay doon da ngay jëy saare sa góom bi wér te doo comprendre ndaxte infusion persil bi moo koy def donc gars yi boole leen ko si seen dund jërëjëf jëf pour beneen vidéo. waaw jërëjëf waay waaw kii moo baax waay. waaye dafa am leneen lu am solo muy Layla Africa daf ko bind ci téeram boobu muy jagleel mélanine di téere bu am solo ci xët juróom fukk ak juróom benn muy wax ne classification ci ñam yi nga xam ne mënees na koo jëfandikoo bu fekkee dafa am mélanine bi yoon nag moom kii dafa bind directement ci nit ki ñam yu mu war a jëfandikoo ak yu mu war a moytu jëm ci mélanine daw leen gaaw daw di téere boobu ndax mi ngi wax ni ferñeent bu ci mel ni glucide day tax day yokk lu ci mel ni tryptophane maanaam sa mélatonine di hormone bi tax nit ki mën a xam guddi jot na wala bëccëg jot na di am guddi gi day mën a réguler sa sommeil ak ñoom seen te lu baax ci biir bopp nit la bu fekkee te ñu am mélanine ñoo ko ëppale. beneen bi ci topp bi muy protéine maanaam protéine yi am ci ñam yi day yokk yu jëm ci dopamine yokk lu jëm ci noradrénaline yu jëm ci érosine maanaam lu ci mel ni sérotonine muy hormone bi nga xam ne mënees na ko tuddee hormone bu bëccëg wala bu fekkee leeraa nga dafa am ak ñoom seen waaye itam mu yokk ci feuilleteef di fruit ci français mu ñu day yokk ferñeent bi nekk ci mélanine maanaam feuilleteef day yokk yasara maanaam kàttan wala ferñeent wala énergie bi nga xam ni moo nekk ci mélanine waaye itam mu wax ne payteef yi di légume ci français mu ni yooyu day doyalal ferñeent yi nga xam ne moo nekk ci mélanine nit mu am ñaari mbir yu wute bu fekkee feuilleteef la day yokk ferñeent yi nga xam ne moo nekk ci mélanine nit ki bu fekkee nag payteef la day dalal te day doyalal ferñeent yi nga xam ne moo nekk ci mélanine nit ki wala nit ki nga xam ne dafa am mélanine yooyu nag mu nekk ñaari mbir yu am solo ndax lim ne ci feuilleteef lim ne ci payteef kon ki nga xam ne dafa am mélanine surtout moom li nga xam ne daf ko war a gën di jëfandikoo ci ay ñam feuilleteef la muy fruit ak payteef dafa war a gën a bari ci li mu koy jëfandikoo waaye du yooyu dong de naa la wax beneen bi nga xam ne dafa baax ci nit ki nga xam ne dafa am mélanine muy tàngal yaramam maanaam di tàggat yaramam di yëngal yaramam muy sport di tàggat yaramam loolu dafa baax ci nga xam ne dafa am mélanine man li ma si jaaxal mooy jigéen ñi yaakaar naa tàmbali naa soppeeku de léegi nii ñi ngi dem salle ak ñoom seen waxuma salle de musculation ak ñoom seen waaye dem ci géej gi wala dem ci tefes yi ak ñoom seen di tàngal sa yaram wala dem ci terrain yi ci bayal yi ak ñoom seen dafa bokk wala dafa baax ci ki nga xam ne dafa am mélanine dama leen fàtte wax ne sax yéen daanaka yéen a gën a néew ci ñi nga xam ne ñoom ñooy topp càllale gi di Laye Ndiaye c'est nga xam ne yi def di ngeen jël yenn vidéo Laye Ndiaye ngeen koy wasaare maanaam ngeen koy partagé ngeen koy tasaare ci seen kippaango maanaam seen groupe WhatsApp yi nga xam ne jigéen ñi rek dong ñoo fa nekk bu ko defee ñoom dina am solo bu ñu ñëw ci yeneen njëriñ wala yeneen loraay yi nga xam ne mélanine mën na ko am ndax lii kat defe naa jigéen ñi ñoo war a ëpp luñ koy seetaan bu weesoo mélanine kon nag yéen a war a gën a xam luy mélanine te yéen a war a gën a bëgg sax def sport ndax ci bari ci ñoom non bàyyi noonu rek ba beneen yoon mu soog see ñëw waaye ngir wax ne dafa war a bokk ci yi nga xam ne nit ki daf ko war a bari lu muy def ak bari lu muy def ci bis bi ak ñoom seen muy di tàggat yaramam di tàngal yaramam maanaam fexe bari def ay tàggat yaram moo xam benn yoon la ci bés bi wala fanweeri simili la ci bés bi maanaam di bari li koy def warul ëpp waaye warul yées waaye nit ki kat war na tàggat yaram bu fekkee dafa am mélanine baax na ci xelam waaye baax na itam ci yaramam beneen bi ci topp bi te nit ki nga xam ne dafa am mélanine te mu war a dundee noonu te mu war a bokk itam ci dundam muy def teeylu maanaam séance de méditation di teelu yaramam di dallu yaramam méditation boobu li njëriñam mooy nit ki dina mën a tax mu mën a noppal xelam ndax bu fekkee da nga teewlu toog dallu wàccee sa yaram yëpp waaye itam wàccee sam xel dalal ko su boobaa xel mi day noppalu ci bépp liggéey boo xam ne doon na ko woon def ci bëccëg wala doon na ko woon def ci bis bi kon booy def séance de méditation boobu nag sa xel mi kat dina togg lu ñuy wax mélatonine boobu ma doon wax dina defaruwaat dina toggatliku te dina sosu te dina doon loo xam ni dina mën a réguler maanaam dina defar nit ki mu mën a xam bëccëg jot na wala guddi jot na loolu séance de méditation bi noppal sa xel waaye itam di noppal sa yaram mën na bokk ci lu koy waral te nekk lu baax am na yeneen xeetu séance de méditation ndax du bi ma wane donc am na ci yeneen yoo xam nit ki dafa aju ci mboolaay gi nga nekk wala askan bi nga nekk wala mbatit bi nga nekk ngir mën a def sa méditation ak situation bi nga nekk ak ñoom seen waaye di ko def dina baax loolu ci ki nga xam ne dafa am mélanine te di noppal yaram nit ki dina baax loolu waaye beneen bi muy tëjee boo ko ci sax waaye naa ko ci boole dee leen noppalu waaw kon nañuy noppalu nañuy dallu bu baax a baax ndax rythme bi nga xam ne ñi nga xam ne amul mélanine ni ñu koy dundee te ñu nekk ci yeneen réew yi dafa war a wuuteeg ki nga xam ne dafa am mélanine te mu dëkk Afrique wala mu dëkk feneen Asie wala mu dëkk Amérique ak ñoom seen ñoom dang-dang bi ñuy def bi dëgg la wut xaalis baax na waaye bu ëppee ba ñoom ni ñu mel
ba fu ñu toll dañuy stressé wu fu ñuy toll dañuy am jafe-jafe fu ñuy toll dañuy gaaw a mer moo waral yenn ray yeeg ñoom seen loolu rythme bi ñuy doxee moo ko waral te ki nga xam dafa am mélanine loolu war ko cee fekk di nga jaajëfal bu baax.